أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسد المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di am mbégte ngir ànd ak yéen seen jotaay bi ñu tuddee jotaayu xam-xam di ànd ak seen site bi ñuy wax Jant Bi Production. tey ñëw seen ñaareelu jotaay ngir waxtaan ak yéen lenn ci ngëneeli koor mu doon weeru mag weeru tedd muy shahrul Ramadan di weer woo xam ne weeru bari ay ngëneel la tax it faaw ñu jukki ci ngëneel yooyu ngir mbokk yi teewlu mën a bàyyi xel weer wi di shahru Ramadan di weeru tedd weeru barkel ndax alxuraan dafa ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam yéen ñi gëm farataan naa ci yéen koor kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun comme ñi ma ko farataale woon ca ñi leen jiite woon lu tax ngir ngeen am ak taqwa muy ragal yàlla. kon loolu bokk na ci ngëneeli koor li mu def ci nit ki mooy ak taqwa te ku ne xam ne taqwa mooy li nga xam ne nit ki mënu koo ñàkk ci diggante bu borom subhanahu wa taala. kon koor day yóbbi nit ki ak taqwa gi message jàngat bi ñu ci def rek mooy nit ki woor ba ngoon maanaam kenn xamulu ko dara mu ne daa woor jërlu ko làqartu di lekk jërlu ko làqartu di naan ngir lan dina daa woor loolu rek kon ci lay nga ne koor day jàngal nit ki ak taqwa loo xam ne yow nit ki yow mi ko def yow danga yaa ko xam maanaam ngay lekk ba regg naan ba màndi te boo génnee ne damaa war te kenn du ko xam waaye loolu lépp du la ko jaral nga nëbbu ak nga feeñ lépp nga ànd ak sa koor loolu day tegtal na kon lii day yóbbu nit ki ci ak taqwa. loolu kon moo la yóbbu ci ne boo wéetee ak boo wéetli ko lépp war ngaa bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala foo man di nekk mi ngi lay gis te mi ngi lay bàyyi xel ci jëpp jëf ak ci jëpp wax kon di rafetal say wax ak di rafetal say jëf yi ngir lan ngir mën a am ak taqwa sa diggante sa borom subhanahu wa taala. koor nag yàggul ay fan yu limu la ay yaama maaduudaat ay fan yu limu la fanweeri fan moo ci gën a bëri ba ñaar fukk juróom-ñett kon ay fan yu limu la yoo xam ne mën naa yóbbi nit ki ci ak tolluwaay bu kawe ci diggante sa borom subhanahu wa taala te tolluwaay bi nga ko yóbbu mooy ak taqwa. kon koor yàggul waaye nit ki mën na cee amee defaru adduna ak àllaaxira. bokk na ci ngëneeli koor yi wax ne koor ñaar fukki fan yooyu fukki yu njëkk yi yërmaande suñu borom la fukki ci digg bi njëggalu yàlla la waaye fukki yu mujj yi goral nit ci sawara la. kon koor dafa amee yërmaande amee njëggal amee goral nit ci sawara kon yii bokk na ci ngëneeli koor. kon képp koo xam ne yaa ngi sàkku yërmaande yàlla mën koo sàkkoo ci fukki fan yu njëkk yi waaye képp ku sàkku njëggalu yàlla mën koo sàkk ci fukki fan ci digg yi waaye kuy sàkk yàlla musal ko ci sawara mën na koo sàkk ci fukki mujj yi. bokk ci ngëneeli koor li tax ñu ne koor moo gën weer yëpp daa làmboo loo xam ne moo tax mu war a gën ndax téere bi gën ci téere yi daa wàcc ci koor muy alquran guddi gi gën ci guddi yi nekk ci weeru koor tamay laylatul qadr kon ki làmboo li gën faaw yaay gën kon li tax koor gën weer yëpp daa làmboo li gën te mooy alquran moo gën ci téere yi te wàcc ci ki gën ci mbindeef yi te mooy nabi sallallahu alayhi wa sallam laylatul qadr moo gën ci guddi yi ba pare mi ngi ci biir weeru koor ñun la dëxañ ko ci biir fani koor gi kon loolu mooy teete na kon koor gënal lépp làmboo na ko. li tax suñu borom na man maay fay sama bopp koor kon loolu tekkiwul ne yeneen jëf yàlla du ko fay waaye yàlla mooy fay jëpp jëf ku yàlla fay ëllëg perte nga ndax yàlla ay fay te moom doo nga am fay. li tax mun maay fay sama bopp koor kon koor daa làmboo ay mbir kon da làmboo ay ngëneel kon daa teete na kon daa gën a kawe ci des waaye teewul lépp daa kawe ndax lépp jëf yàlla la lépp jëf yàlla la. li tax mu ne koor it bu ëllëgee am na bunt bu ñuy wax rayyaan ci aljana
ñi woor ñu ci tàbbi ñi woor rek a cay jaare kon loolu ma cëtti ne kon koor beral na ko ngëneel yoo xam ne moom danga ko amee kon ki yor li gën waaw yaay gën kon koor daa amee li gën lépp moo tax mu gën ci weer yi kon loolu mat a bàyyi xel la mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bokk na ci koor ci liñ ci mën a jàngatee mooy ndekete woo koor day defar nit ki tey jullit ñi am na ci ñoo xam ne xamuñu xiif xamuñu mar lu dul weeru koor rek yëg nañ ne moom nit du xiif war du mar waaye weeru koor kon ci la nit ki di yëgee ne ndekete woo am nañu xiif am nañu mar loolu ab jàngale bu amam solo ci weeru koor kon koor day defar nit ki ci diggante ma borom mooy ko taqwa day defar diggante nit ki ak boromam ci mën a jaamu yàlla na ko waree kon koor daal bëri na ay mandarga yoo xam danga ko def ci nit ki yoo xam ne lu am solo ci dund nit ki man damay fàtte wax sax koor wóortu woon a nekk wenn weer waaye lépp ci at mi lépp koor a waroon doon ndax nit ki li mu bëgg mooy ak texe ëtt nag àllaaxira lépp daa defuñ ci weeru koor ba ci defaru zahir si rek wéeru yaram nit ki ba ci nit ki mën a nekk nit koo xam ne ku am liberté ci boppam ba mën a bàyyi xel borom lépp koor moo koy mën ndax koor boo xasee ba rek doo bàyyi xel añi doo bàyyi xel yu bëree bëri yoo xam ne ko daa amal ci yeneen waxtu foo mën a nekk mën nga faa nekk te loo fa nekk da ngay bàyyi xel sa borom da ngay am jot lool ci waxtu yi ak ci temps bi ba mën a jox sa bopp sa borom kon loolu di koor rek ko mën ci nit ki kon koor gënal la feese dell kon mbokk yi ñu bàyyi ci xel baax baax di taxalu foofu di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo waxtu wu nekk ci seen bii di Jant Bi Production ñoo ngi leen di ñaan ginnaaw bu ngeen seetaanee vidéo bi pare wala lu jiitu ngeen koy seetaan ngeen abonné fii ci sunu chaîne bi ngir mboolem vidéo bu ñu mën a dugal rek ngeen ciy jot dee leen abonné tey aimé di commentaire